salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ko su nekk sa tur ak sa sant ngeen baal ma xam naa ne wax ci du xaw a leer trop ndax man mosuma def vidéo c'est la première fois ma def vidéo nii waaye xol bu jeex moo tax ma def ko dañuy ñaan ngir yàlla ak yenant bi vidéo bi fu mu mën a yegg na fa yegg ba dem ba ci suñu président de la république ak suñu premier ministre ñu dimbali ñu ñun sénégalais yi nekk Turquie sonn nañu ba fu coono yem bu ñu déposé kayit duñ ñu may kayit te dinañ jël suñu xaalis ba pare suñuy passeport bu jeexee duñ ko mën a renouveler sénégalais yi fi nekk genn wàll gi yépp amuñu passeport seen passeport jeex na ku ñu si mën a dimbali nag nga dimbali ñu si kayit tamit ngeen dimbali ñu si parce que Turquie yi ñu ngi nekk Sénégal kenn sonalu leen ñu ngi def leen neex biir Sénégal mais ñun ñi ngi nekk Turquie sonal nañu torop bu ñu xëyee suba dañuy dugg si groupe yi di xool ban yoon la ñu war a jaar